الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi noo ngi delluwaat di sant sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne ci sañ-sañam ak dogalam ci la ñu fekkeewaat yowmul jumua ñoo ngi koy sant ci mboolem xeeti sant yi mu yeeyoo moom borom bi di julli di selmal ci yenentam boobu mu tànn yónni ko ci nit ak jinni ngir mu gindi leen teg leen ci yoon wi yàlla bëgg subhanahu wa taala waaye di ñaanal sahabatul kiram yi ko nanguloon joxe woon seen lépp ngir njub googu wee di taxaw di ñaanalit képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu di jéem a roy ñooñee di jéem a teg sa tànk foofee ba ila qiyaami saa ginnaaw loolu mbokk yi ñoo ngi leen di fàttalil ndénkaanil sunu borom te mooy ragal yàlla moom la dénkoon ñi jiitu woon ñun ñii loolu la ñu dénk ñii ñëwit loolu la leen dénk moom la waxit ne moom la ñuy gënantee fa moom la waxit ne moom rek la ñuy yóbbu mu jëriñ ñu yawma laa yanfau maalun wala banuna illa man ata allaha bi qalbin salim kon yàlla na nu yàlla defal ragal yàlla nag mooy di góorgóorlu rek ci ndigal yi tey moytu tere yi fu ñu la fekk yaa ngi góorgóorlu sa kemtulahi kattan ci ndigali borom bi waaye tere yi moom yaa ngi koy moytu loolu mooy ragal yàlla yàlla na nu yàlla defal ñu ragal ko yàlla na nu yàlla defal ragal yàlla wa ma dalika ala allahi bi aziz mbokk yi sunu borom subhanahu wa taala moo digal jaamam yi ñuy suturaalante mu digal jaamam yi ñuy suturaalante kon nag sutura dafa doon lu ama am solo ci diggante yi am wàccuwaay bu rëy bu ko alquran jox am wàccuwaay bu rëy bu ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ndax wax na ci xadis yu bëree bëri yoo xam ne li muy feddali rek mooy ne jullit ak mbokkum jullitam wala nit ak moromum nitam dañoo war di suturaalante kon sutura lu rëy la ñu dem nag ba seetlu ne ñu bëri tey ñi ngi xaw wi sutura maanaam wuññi suturaas mbokkum jullit du dara ci yow xaw wi suturaam du dara ci nit ñi léegi bëri na lool ci diggante yi muy loo xam ne nag lu lislaam condamné la lu lislaam teg ay daan yu rëy a rëy la ñu jàpp nag ne kon ñi koy def dañoo xamut danger bi mu danger wala fi ko lislaam teg ci xutóoraam loola tax nag mu jaadu ñi ciy fàttali wante ndax bëri na tey ci société bi bëri na diggante yum yàq bëri na ñoo xam ne it seen der yàqu na jaaree ko ci xaw wi sutura su seen mbokk xaw wi seen sutura xaddis yiñ ciy njëkk andi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax dafa wax ne ëllëg yowmal xiyaama mun naa am jaam bi dugg àjjana ba toog sunu baram yebal ndawam ne ko demal ci diw mee toog laajal ma ko ne ko xanaa du moom mooy diw sàngam su la ko laajee da ngay confirmer ne man a kay moo tax yonent bi da ko wax fa yuqirru da ko wax ay ñetti yoon baamtu ko ñetti yoon ne jaam bi day reconnaître ndax dalay laaj loo xam ne daa fekk nga xam ne noona la demee mu ne la xanaa du yay diw nga ne ko man la diw mu ne est-ce que jëfoo woon nangam ak nangam ak nangam ah kay da nga naan nii jëfoon naa ko kay ndax yaa ngi ko xam yaa ngi koy fàttaliku mu ne la ba nga koy jëf xamoon nga ne lu yàlla bañ la mu ne la xamoon naa lu yàlla bañ la mu ne ko est-ce que nit ñi yëgoon nañ ko mu ne ko déedéet ndax dama nëbbutu woon di ko def déglul bu baax wax ci sunu borom ne ko waaye xam nga ne yëgoon naa ko man mu ne ko yëgoon nga ko ndax yow dara du nëbbu ci yow sunu borom na nag na ma la suturaalee woon ci àddina ba kenn yëgu ko noonu lay continuer suturaal la ba kenn du ko yëg ma jéggal la nga tàbbi àjjana léeg-léeg borom xam-xam yi buñ koy wax dañ ciy teg ne waaye ndaw li danay wax ne su la sa borom baalutoon ba xaw wi sa sutura konoon tey doo toog fii nga toog kon sax toog àjjana day ànd ak kersa bu boobaa da nga yëg ne allahu akbar yàlla moo bari sutura lii ma def su xaw yi woon sutura nit ñi teg ci seen bët konoon ban du ma toog fii ma toog léegi nag bu fekkee ne xam nga loolu te loolu mi ngi wax ak sa yëg-yëg xam nga ne ndax kenn ku nekk ni ko yonent bi waxee juumkat la kullu bnu aadama xattaa'un doomu aadama yépp ay juumkat lañ
waaye ki gën ci juumkat yi mooy ki reconnaître njuumtem daal di tuub wa xayrul xataain attawaabuun mooy soo juumee nga gaaw dellu sa borom daal di tuub loolu liñ fi bëgg a wax rek mooy amul kenn ci ñun lu dul ne da nga juum ni nga bëggee nag sutura saa yoo juumee noonu nga ko war a bëggalee sa morom rawatina sa mbokkum jullit moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na xadis yu bëri ne wa man satara musliman ku xamal mbokkum jullitam secret loo xam ne ayib la nga suturaal ko nee na satarahu llahu yawma alqiyama keroog bi ñëpp soxlaa sutura keroog la yàllay suturaal noonu la ko yonente bi waxee alayhi salaatu wasalaam soo xamalee sa mbokkum jullit loo xam ne xamuwut nga suturaal ko ba mu yem sa digganteeg moom te yàlla tax nee na ëllëg yawmal xiyaamati fi ñëpp soxlaa sutura fa la yàlla di suturaalee loolu mbokk yi lu kawe la te loolu xam ngeen ne day defar relation day defar diggante ndax ki nga xamal dara mu yëg ne xam nga ko te soo ko waxoon deram yàqu nga suturaal ko yemoo ci suturaal ko waaye yaa ngi koy jéggalul yàlla yaa ngi weddi julli di ko ñaanal suñ borom jéggal ko xam nga ne kooku cofeel gii dox sa diggante ak moom kenn du xam ni mu toll ndax day xam ne soo ko waxoon deram yàqu te mun na am njuumte moo tax mu def ko su ko defee kooka loolee dana ko def kersa ba dina góorgóorlu sax di tuub dootu ca dellu waaye imaginel soo ko waxoon nit ñi di ko waxtaanee fu mu romb ñu di ko xoolee yàq nga deram rusloo nga ko bu boobaa teraloo doomu aadama mi yàlla teral moo tax nit ku nite sax loolu da ko war a seexlu waxuma laak nag bi l'islam ñëwee andi ci ay texte yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ci texte yu bëree bëri wax na beneen hadis ne laa yasturu abdan fi dunya illa satarahu llahu yawma alqiyama nit muy jaam du suturaal mbokkum jaamam ci addina lu dul ne yawma alqiyamatil akbar yàlla dana ko suturaal lu dul ne yawma alqiyamatil akbar yàlla dana ko suturaal way côté arab bi dafa wax ne lisaanaka laa tazkur bihi awrata mri'in parce que fa kullu ko awratun te walinnaasi alsun nee na sa làmmiñ wi bu ci tudd ayibi jàmbur ndax yaa fi ëppi ayib te nit ñi dañoo am làmmiñ imaginel mbokk yi bu fekkee ne tuddante awra rek a fi am xoolal ni dund gi mel dund gu naqari la ñuy am bu boobaa te loolu nag seetlu nañ ko ci société bi seetlu nañ ko ba ci ñiñ tànn ne ñoo représenté askan wi ñooy waa assemblée nationale xam nga it mbokk yi léeg-léeg it ñuy bàyyi xel ne l'islam mooy loo xam ne su fekkee bàyyi nga ko xel mu yar la dafa nekk projet de société boo xam ne bu ñu ko dundoon dëggi dund gu mucc ayib la ñuy am ndax kenn ku ne day am xaqam xam xaqi moromam ñuy sàmmante ay xaq kenn ku ne bu sàmmee xaqi moromam sàmmal ko xaqam kon bu boobaa tooñ du am loo bëgg a wax sa morom nga natt ko sa bopp jël ko natt ko am mbubb solal ko sa bopp ndax dina la gënal su la gënalul bu ko wax nit wa aynuka in abdat ilayka muayiban li qawmin fa qul yaa aynu linnaasi ayun saa yoo xippee sa bët gis awraw nit gaawal gëmm na ko nit ñi dañoo am bët comme man te dama bëri awra bul xool seen yos soo xoolee seen yos ñu xool sa bos su ko defee xoolante rek lay doon loolu dund googu nag du dundug nit doonatu dundug nit ñu nite da nga gis dañuy xaawiwante sutura rek di waxante lu bon rek bu boobaa dundatuñ niteetuñ représenté tuñ borom bi l'islam yaratu leen l'islam bëggul kuy wax nit lu bon bëggul kuy xamal nit lu bon di ko wax l'islam nee na sibaabul muslimi fusuuqun jël kaddu gu ñaaw teg ko sa mbokkum jullit ab kàccaw koy def soo demee nag ba am audience di dóoranteeg moom di xeex nee na yegg ngeen nag ci weddi seen borom teraanga ji leen seen borom joxoon weddi ngeen ko kon mbokk yi sutura dafa am solo l'islam da koo jox cër bu rëy rëy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne laa yara muminun nee na jullit du gis min aqi ci mbokkum jullitan awratan li ñuy tuddee awra muy ayib fa yasturuha alayhi mu suturaal ko illa adxalahu llahu biha aljanna lu dul ne ci suturaal googu ci la ko yàlla di tàbbalee àjjana ëllëg ndax dafa xam gis daal di ko nëbb ndax dafa jël loolu natt ko ci boppam mu leer ko ne su feeñoon ci moom du ko neex mu ne kon du ma ko wax ndax kii mooy man may moom wallahi azim fi mu toll noonu la ñu war a mel ki nga dennal nii gis nga ko muy julli ni nga bëggee sa bopp nga ko war a bëggee Seexul Xadim da daan wax ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah koo gis mu naan laa ilaha illa allah jàppee ko sa bopp amatul droit noonu nit ki nag soo ko jàppee sa bopp doo ko wax lu ñaaw ndax di nit du wax boppam lu ñaaw bokk yi moo tax l'islam day yeex yëg-yëg yi day yar nit day defar biir ba nit ki nitee ba niteeg nit kooku mooy tax société bi mu ci ayib
moo tax yàlla bi mu ñuy wàccee dafa wax malaaka yi ni dama fay wàcc ñu ma wuutu man yàlla ngir ñu dundal suuf moo tax it mu wàcc ay yonent pour ñu andi luy yar nit ñi ba andi muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi mu wax waxam ju siw ja ne man yàlla yónniwuma lu dul ma mottali jikko yu rafet yi fi yonent yi daan andi mboolem yonent yi jikko yu rafet lañ daan andi seen xeet yonent bi alayhi salaatu salaam dafa ñëw mottali moo tax nee na man boo may comparé ak yonent yi day mel ni am taax mu ñu tabax def ci liñ ci war a def yépp ba mu des as ndigg soo xam ne maçon bi defaru ko nit ñi ku fa romb ne taax mi ka rafet ay bu maçon bi defaroon fii nee na yàlla ne ma demal nga defar li nit ñi wax naan matut demal nga mottali ko nee na man loola laa ñëw mottali ko kon kenn du bokk ci xeetam di bon munta ne kenn du bokk ci xeetam di wax lu bon kenn du bokk ci xeetam di xas nit waxuma la nag nga dem di wuññi suturaam nit ñi di ko dégg wala nga wuññi suturaam ci ay vidéo nit ñi di ko gis bu boobaa boo boolee sa bopp ci xeetu muhammad it bokkatoo ci mbokk mi alayhi salaatu wasalaam dafa wax benn xadis mu ne kullu nu aadama muafa illa al mujahirin nee na mboolem doomu aadama yi yàlla dana leen jéggal ba mu des ñiy manifester bàkkaar daal di ne bokk na ci manifester bàkkaar nga tëju sa néeg def lu neexut yàlla xëy di ko nettali sa mbokk sab xarit ne ko biig dee booy nangam ngeen jéggal ma ci waxin bi waaye loolu jikko doomu aadama la nga def loo xam ne bi nga koy def yàlla suturaan na la cib néeg andi lëndëm kenn gisu la nga xëy di ko nettali nee na bu boobaa bokk na ci manifester bàkkaar allahu la yuridul jahra bi suu'i yàlla bëggul kuy manifester bàkkaar gis nga bu fekkoon ne li ngay def ci yow rek la yem loolu sa diggante ak yàlla la waaye day bañ nga manifester ko influencer ma société bi yàqu islam société moo ko ñor moo tax lépp luy influencer nit ci mbon l'islam loolu da ci teg daan yu tara moo tax tey boo ma fekkoon ci nekk gis ma may def lu defuwut nga dem wax ko yow kenn yow la l'islam di dóoru da ngay wut faw mu am ay seede ndax l'islam bëggul ko yàq der rek ci lu la neex moo tax li ñuy tuddee xasfu l'islam da koo bañ maanaam yàq derum nit soo andiwul seede yow moomu la ñuy dóor juróom-ñetti fukki yar yow la ñuy dóor juróom-ñetti fukki yar moo tax l'islam di moytuloo nit ñi loolu kon alquran mi ngi ñuy alerté lu bari ci ay ayat sunu borom di ko wax ne lu mel noonu moom la seytaane génne aadama ak sunu yaay xawa ajjana lu mel noonu mi ngi ñu koy nettali ci hadisul ifki keroog bi ñu tuumaalee sunu yaay Aïcha benn munafiq moo ko tuumaal alquran bi demee ba xibaar bi siw dafa wax nit ñi ne lawla istami'tumu ba ngeen ko déggee lan moo leen waroon zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran su ngeen déggatee lu bon ci nit soppi leen ko lu baax yéen bu leen njort lu bon su nit ñëwee ci yow wax la ci nit lu bon bu ko déglu wax ko wax joo xam ne dootuloo ko wax ba ilaa yawmi diin dégg nga bu ko may buntu mu lay wax ci nit lu bon waaye su fexee ba wax la ko ba mu dugg sa nopp yow lam la wax ci lu bon soppi ko lu baax bu ko jàppee lu bon mukk zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran loo ciy teg wa qaalu haza ifkun mubin kii de day wax lu amul li mu wax ci sama mbokk mi du dëgg bu ko dëggal mukk ci àddina ndax soo ko dëggalee day yàq société waxit walaw laa isami'tumuuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi haza lu mel noonu soo ko déggee fattan say nopp ne man lii du ma ci bokk du ma ci débat du ma ci waxtaan bu ci commentaire boo ko gisee ci réseaux sociaux yi bu ko seetaan boo ko gisee bu ko partagé boo ko gisee bu ci wax loolu mooy jullit melal ni gisoo ko mbokk mi ki la ko yónnee sax fexeel ba wax ko wax joo xam ne bu mu la ko yónneeti loolu mooy defar société waaye fekkee boo gisee lu bon ci nit yow yaa koy partagé loolu la alquran di wax ne inna allazina yuhibbuna an tashia alfahisatu fi allazina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamun ñi nga xam ne seen yitte mooy lu bon di tas ci jullit ñi mbugal mu tar moo leen di xaar yàlla na yàlla musal ci nit ku mel noonu baaxut ci société nit ku nite day bëgg boppam bëgg mbokkam laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi gis nga lii ñuy incarné muy ak julli ak wird ak jàng alquran ak xasida wallahi mënta doon dëgg ci ñun
lu dul ne li ñu yéene suñ bopp lañ yéene keneen wallahi loolu hadis la bu wér yonent bi moo ko wax salawatullahi wa salaamu alayhi lu dul ne liñ yéene suñ bopp moom lañ yéene keneen koo gis muy julli jàppee ko sa bopp koo gis muy nit tereel ko ndax yàllaa ko teral na doon yéeféer tereel ko parce que nit la sunu borom daf ne wala xad karram naa bani aadama su ko defee nag kon boo gisee muy def lu defuwut bu fekkee ci boppam la yem suturaal ko ndax loola du lor kenn suturaal ko soo ko mënee laaye biir nga laaye ko biir su fekkee ne nag li muy def yemut ci boppam mën naa jàggi boppam lor keneen demal nga laaye ko biir su teyee ba te nag nga wut ku la gën a rafet xel mu wax ak moom ngir génn ko ca loolee waaye nag bul am intention mukk yàq deram bu ko def loolu soo ko defee ëllëg yowmal xiyaamatil akbar loolu mooy muflis mooy koo xam ne dafa fayit muy ku daan wër di yàqu deru nit ñi ëllëg yowmal xiyaam loo yóbbu ci julli ak woor ak saraxe ñooña nga koy fayee su ko defee fa turiha fi naar wal iyaazu billah yàlla nu ci yàlla musal kon lii yëpp ay alerte la wala boog ay ndigal la yu jógee ci alquran jógee ci sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ku ñëw Abu Hurayra dafa wax ne képp ku fexe ba nëbbal mbokkum jullitam benn ñaawteef nee na kooku dafa mel ni dundal na nit ndax su ko wanooy su waxoon ñaawteef ba kooku ak dundam dootu neex maanaam fu mu romb dañ ko koy xoolee waaye nga nëbbal ko ba kenn xamu ko waa dafa mel ni dundal nga ab liir bu juddu bees te waroon a dee am na keneen ku ñuy wax ne ku ñuy wax al ala ibnu badrin daf ne laa yuazibu llahu qawman yasturuuna ziyób yàlla du mbugal aw xeet woo xam ne dañuy nëbbulante sutura kon nag bu ñu demee tey ba constaté ne nit ñi dafa mel ni xaw yi sutura dafa neex ci ñoom ñu ci bëri bokk bu ñu demee tey ba xool ñuy représenté askan wi ci pénc ma bu ñuy voté loo xam ne dafa concerné benn yëf ñu war a wax ca loolee ñu seetlu ne au lieu que ñu wax ca loolee waaye ki yor yooyee sax wala ñoom ñaar ñooy xaawi wante sutura bokk yi loolu lu garaaw la tey ñi ngi wate benn budget ñu war a wax ne lii ëpp na wala ëpput waaye daal dañuy xaawi wante sutura dañuy wax ne yaa fi def nangam loo xam ne bañ koy def ñun yëguñ ko ñun loolu suñu yor newu ci bokk yi ñun li nu ñor mooy réew ma kon ñooñu nañ delloo si suñ seen xel yi te xam ne dañoo représenté lu rëy ci nguurug yàlla gi te xam ne liñ yor suñ borom moo leen ko dénk te dana leen ko laaj kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati yàlla du la sàmm du la dénk caawoog askan wi lu dul ne boo ko koy rendre dina la ko laaj benn par benn kon nañu delloo ci xel yi te xam ne waxante lu ñaaw amul njëriñ day yàq société rawatina bu wax ji demee ba mën a yegg ci ay kilifa nga yëkkati genn kàddu addina bi yépp man koo seetaan nga koy wax ci kilifa bu boobaa kersa amatul yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne nag iza lam tastahi boo demee ba amatoo kersa fas na ma chita bu la neexee nga def yaramu neen ci mbedd mi dox bu la neexee nga naan sàngara tëdd fii parce que amatoo kersa li koy may nit mooy xol buy dund sa xol bu dee man nga maa taxaw léegi saaga ma wallahi azim parce que sa xol a dundatul waaye fekkoon mi ngi dund saa yu sa làmmiñ njëngatoo nar a saaga xol bi moo naan ko saaga baaxul wallahi saa yu sa bët kippee nar a xool lu bon xol bii dund moo naan ko xool lu bon baaxul tànk bi du dox dem fu bon moo tax lii mbokk yi daf ñuy entraîner daf ñuy tàggat ngir ñu baax jullit dëgg daal jullit dëgg mooy kii defar suuf si jullit dëgg mooy na yonent bi nekk woon Madina jullit dëgg mooy ni fi suñ mag ñu baax ñu nekkee woon suñu loon royee nag ñun bokk nañ ci xeetu Muhammad suñu leen royut nag dañ cee boole suñ bopp rek waaye bokkuñ ca yàlla nu yàlla musal nag ci boole sa bopp loo bokkut rawatina loo xam ne ca lañ war a bokk te mooy diine ñun ay jullit lañ war a doon te jullit doonut yére doonut déedéet jullit comportement la loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale kon nanu bàyyi waat xel ci comportement yi bàyyi waat xel ci jikko yi bàyyi waat xel ci relation yi ndax mbokk dafa diis rawatina mbokkum jullit rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laxirati xasanatan wa qina azaban naar rabbana la tuaxizna in nasina aw axtana rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala allazina min qablina rabbana wala tuxamilna ma la taqata lana bih wafu anna waxfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin rabbana innana samicna munadiyan yunadi lil imani an aminu birabbikum fa amanna rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma al abrar
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم